bokki jullit yi bokki taalibe yi 7 mars 1928 El Hadji Mbacke Bousso àndoon ak Cheikh Mouhamadoul Fadel Mbacke ak El Hadji Mame Cheikh Anta dem aji Makka ziyaare ji woon ziyaare waaleel yoonu murid bi ak mboolem jullit yi fukki fan ak juróom-benn ci weeru tamxarit moom la ñuy màggal di ci ñaanal Serigne Mbacke Bousso di ci ñaanal Serigne Makhtar Bousso samedi fukki fan ak juróom-benn ci weeru tamxarit juróom-ñaari fan ci weeru octobre ci ndigalu Cheikh Sidi Makhtar Mbacke xalifa général des Mourides ci kilifteefu Serigne Cheikh Mbacke xalifa Serigne Abdou Khadir Mbacke Serigne Omar Bousso xalifa Serigne Mbacke Bousso Serigne Cheikhouna Bousso xalifa Serigne Makhtar Bousso jabootug Serigne Makhtar Bousso ñoo am mbégte di leen fàttali bisub màggal ak ñaan bu ñuy defal El Hadji Mbacke Bousso ak Serigne Makhtar Bousso samedi fukki fan ak juróom-benn ci weeru tamxarit juróom-ñaari fan ci weeru octobre 2017 Touba Guédé kër Serigne Makhtar Bousso ñu ngi ko yëgal bokki Mbacke bokki Mbusoobe ci njiitul Serigne Thierno Bousso xalifa Serigne Mbusoobe seexi Serigne Touba yi jabootug Serigne Darou Hassane Ndiaye ci njiitul Serigne Mbacke Fat Sila Ndiaye mboolem taalibe yi nga xam ne dañoo aju ci kër gi Serigne Ibrahima Sène ak mbaa Lambaye Serigne Mbacke Sow ak soxna Aïda Sow ak mbaa Jembere Serigne Ibrahima Saw ak mbaa Thiawène Serigne Abdoulahi Bousso ak mbaa Mbour soxna Mati Sène jabootug Serigne Ibrahima Sène ca Dakar Serigne Mbaye Ngom Serigne Daouda Tine ak Serigne Cheikh Ngom waa Ngunjaan Serigne Cheikh Faye ak Serigne Ibrahima Tine ba Mbuduwaay Serigne Cheikh Ndiaye xalifa Serigne Lamine Ndiaye ak waa Xewar Serigne Modou Khady Ndiaye ak Serigne Mor Ndiaye waa Ndoukoumane Ndiaye Serigne Cheikh Fall waa Guédiawaye soxna Ami Diop ak Serigne Mouhamadou Diop waa Ndakaaru Serigne El Hadji Ba waa quartier Som ca Thiès aji Seyna bu Joxaane ak Serigne Mor Lissa Joxaane njabootuk El Hadji Piti Joxaane ca Mbacké Serigne Mbaye Seck ak Serigne El Hadji Seck waa Mesere mi ngi soññi mboolem jëwri ci njiitul Serigne Fallou Bousso Makhtar Serigne Djili Fall Serigne Pape Diagne Chauffeur Serigne Abdou Ndiaye Menuisier Serigne Fallou Kébé Serigne Makhtar Ndiaye mboolem waa daayira Mawahibou Nafi ci njiitul Serigne Cheikh Ndiaye ak soxna Binta Diaw ñu ngi soññi mboolem waa waañ wi soxna Momi Bousso soxna Marema Bousso soxna Ndey Boob soxna Faati Ndiaye soxna Maam Astu Mbacke bis bi ñuy màggal di ci fàttaliku ak a ñaanal El Hadji Mbacke Bousso ak Serigne Makhtar Bousso samedi fukki fan ak juróom-benn ci weeru tamxarit juróom-ñaari fan ci weeru octobre ca Touba Pencum Guédé kër Serigne Makhtar Bousso dinañ yendoo jàng alquran xasida siyaare ak bernde 22h Serigne Cheikhouna Bousso moom Serigne Sidi Bousso moom Serigne Moulay mooy def conférence ba guddi gi nag Serigne Khadim Gueye moo koy fanaane ñu ngi ciy sàkkatuwaaye mboolem jullit yi mboolem taalibe yi xarit yi wala réeg am di jàmm yi noo ngi ñaan ku teew ci bis boobu yàlla faj say aju ci barkeb Serigne Touba sëñ Cheikhouna Bousso mu Cheikh Makhtar Bousso woote na soññee na te moo njëkk a fasu El Hadji Mbacke Bousso nañ ko ñaanal le 7 octobre ca lañ koy màggal fàttalikul ba mu demee siyaare rasulullahi del siwaat di waare màggal ku baax day yokk ay maqaama di sippi ay ñaawteef bi sub qiyaama